dafa am benn yahud dafa invité Seydina Aliyu karamallahu wajhahu Aliyu ñëw këram waa ji daal di dem dagg cëggub raisin indil Aliyu daal di tàmbalee wat di lekk waa ji dem jël daam saanu sàngara ñëw taaj ci kanamu Aliyu ne ko xaraam mu ne ko man daal yéen julli di jaaxal ngeen yow noo mën a lekk kii bañ a naan kii te kii mi ngi bàyyi ko ci kii sàngara si ci raisin bi lañ ko segge waaye tey mu xam ne tase naag mbër de Aliou ne ko wol ma sa soxna juif bi woo soxnaam mu ñëw taxaw mu ne ko am nga doom ji jigéen mu ne ko waaw mu ne ko wol ma ko mu indi doom ji jigéen mu taxaw mu ne ko lu waral yàlla daganal la nga sëy ak kii araamal la nga sëy ak kii te kii mi ngi jóge ci kii waa ji ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah xam nga ne lay wu dal moo waral gis nga ay boroomi xam-xam borom xel yu ñaw mën a défendre diini ji fu ñu toll nañuy former xale yi di leen jàngal jadal di leen xamal ñuy xam elmul kalaam bu baax di xam bis bu ñu tasee ak ñu dëng ñooñu jël seen philosophe am na jullit yu bare bari li yàq seen diine léegi mooy tasee ñuy philosophe la te amuñ lay yuñ mën a dem seen laye moo waral daanaka li gën a bari ci li ngeen di gis léegi ci jamono ngeen gis ko waaw bismillah sëñ bi nee na mi ngi laaj bi alxuraan ne yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam waxal nit ñi ne leen dara du dal ci suñ kaw lu dul li yàlla dogal waaye nag sëriñ bi seetlul aaya ji de illaa ma kataballaahu lanaa la wax de waxul alayna xul lan yusiibana illaa ma kataballaahu lanaa ndegam ñun ay julli lañ way gëm lañ sallallahu alayhi wa sallam nee na julli daal la yàlla defal xéewal bu ko natt dalee mu muñ muy aw yiw ñeel ko bu ko jàmm dikkalee mu sant ci yàlla muy aw yiw ñeel ko jullit ndegam mel na ni jullit war a mel dëgg dara du ko lor lu mel ne da koy lor tamit day xam na jël jullit war a taxawee suñu borom defal ko ca tuyaaba jullit bu ñàkk benn yoon nga ne nag buñ sukkandikoo ci aaya jooju ndax nit dañ koo forcer muy jëf wala mooy choisiral boppam di jëf li nga sa question bii maa ngi lay xamal ne jamono yu njëkk yi dañ daan tere ko laaj waaye danaa la ci tontu sallallahu alayhi wa sallam nee na iza zukira ashaabi fa amsiku wa iza zukira nujumu fa amsiku wa iza zukira alxadaa wal xadar fa amsiku sa laaj bi dafa dugg ci alxadaa wal xadar sallallahu alayhi wa sallam nee woon na bu ñu leen laajee lu jëm ci science astronomie téye leen seen bopp noppi leen bu ñu tuddee sama saxaaba yi di wax naan diwa tooñ xeex ba nangam ak nangam bu leen ci dugg fa wajabal imsaaku amma sajara bayna lasina dawoo man fajara is kullu waahidin ala xaqil yaqin alayhim ridwaanu murxil muttaqin sëñ Tuubaa wax na ko ci nuurul ci xasidaam googu muy waye njaal benn risaala wa iza sukira al xadaa wal xadar fa amsiku buñ dee waxtaane dogalu yàlla ba ak ni mu koy exécuter su boobaa it bu leen ci dugg xam nga lu ko waral foofu daa mën a yàq tawhiid nit ki imaamu Shafii iblis daa ñëw ci moom bëgg a yàq ngëmam ne ko waaw mu sàkk ma te tàgguwuma moo ma sàkk te tàgguwuma ba noppi su ko neexee mu dugal ma sawara su ko neexee mu dugal ma àjjana ndax loolu maandu la Shafii ne dënn ba yàgg mu ne ko yow bi mu lay sàkk bu fekkee ne daf laa sàkk ngir la la neex su boobaa moo la tooñ waaye su fekkee daf laa sàkk ngir la ko neex nag huwa faalun lima yuridu laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluuna Iblis ne ko rëcc nga ma de ponkal yu bare bari fii laa yàq seen ngëm yow nag mënumaa fexe ba yàq sa ngëm est-ce que seetlu nga wax ji léegi ma jox la benn misaal al insaan musayyar aw muxayyar ma jox la benn misaal yow borom laaj bi déglu dangaa jënd antenne parabolique samp ko ci sa kaw kër ñu ñoddi fil gi dugal ci biir télé bi jox la commande bi mu def fukki seen
première scène bi dalay won julli Makka ga jàngum alxuraan. deuxième scène bi moom boo ko laalee rek mu won loom ni jullit waru koo xool. nga teg commande bi ci kaw taabal ji jàkkaarloog télé bi woo say soxna ak say doom ñuy ñëpp bi nga daataan génn nga ne leen su ma fi jógee dee leen bés numéro 1 mooy wane positif yi waaye numéro 2 bu ko kenn laal ku ko laal ay négatif mooy feeñ. léegi nga dem génn ñëw fekk ñu laal numéro 2 négatif yi di feeñ boo jëlee yar bi di dóor xale bi loo koy dóore sa ndigal lim mooy waaye dóoruloo ko ci kaw d'accord nga ne yaa exposé antenne parabolique yaa exposé télé bi mën naa baax mën naa bon waaye mooy sa ndigal nag ba laal fii génnee lu bon foofu nga koy dumaa ndax xam nga li ma bëgg a wax est-ce que ki laaj bi dégg na li ma ko wax yow it bala yàlla sàkkee da ngaa mel ne antenne parabolique da ngaa mel ne télé ñu def ci yow commande inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafuran inna hadaynaahu najdayn ñu ne la yow sa jëmm ji bu laal numéro 2 de del laal numéro 1 nga lànk yow dem laal numéro 2 yàlla bu la dee duma fu mu lay duma sàkk naa la mën ngaa moy mën ngaa dëng maa la ne bul ma moy mën ngaa dëng mën ngaa jub maa la wax ne nag bul dëng del jub yow nga lànk léegi wacc côté nga wacc côté positif dem ci côté négatif est-ce que li ma wax dugg na ci boppam kon nañ jàll ci benn laaj.